ولا تؤاخذنا بما تعلمه منا يا عليم حققنا بحقائق العليم ويا عليمنا خلقنا بخلق حقائق العليم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وصلى الله وسلم وبارك ومجد وشرف على المبعوث رحمة وهداية للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى واهتدى بهديه إلى يوم الدين إخواني أخواتي في الله لله وإلى الله نيابة عن الخليفة السيد أبو بكر محمد المنصور نيابة عنه أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بكي جلتي بني مسلو تي بكنك شيطان بباره نيغي اوبي واخ دي ريك تي تور بروم بو تيد بي سبحانه وتعالى ميغا خامني مو بيند نييب مو عمل نييب مو عمل ليبيت ديكو سانت بو باخا باخ دي جولي تي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اك نيبوتام گيب دي ييكاتي كادو ناك تي سونو تورو خليفه موي سيغن بابكر سي محمد المنصور يال نكو يالا ساخال تا باتي نيو يي موي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته موغي لن دي نيو يين نييب دي زياره سنغال گيب مبولم جوليت بو في نيك ريك سيغن بابكر نغي لي نيو تدي لا زياره di fedli kolire gi nga xamni mom ñu lañu yalla boole ñun ñep te modi innamal mu'minuna ikhwa julit yeb ay mbokk lañu mu yëkëti kaddu gogu nak jëm ci képp ko xamni ki yaangi ci dëkk bi te wuyo turu julit mu ngi lay nuyu te di la ziaré di fedli kolire gi nga xamni mom la leen yalla boole te wax ko ci alquran miraran wa takraran innamal mu'minuna ikhwa yoy yeb mu ngi fi fa tabarakallah kon mu ngi leen di nuyu te di leen ziaré ñu am nak luñu yëkëti lo xamni li bamou xewé it yégalon nako ñëpp muy nattu bi nga xamni mom la fi yalla waccé won nattu bobu nak bamou xewé namuko waxé won moy daf ko sukkandiku ci turu borom bi subhanahu wa ta'ala mi waxni wala tulqu aydiyakum ila tahluka bu ngeen gisé lo xamni li dana jur lo xamni li ngañ lay nekk ngeen moytu ko moytu gogu nak ci la nekkon ba waxtu wi téggi wu ci tankam buñu démé ci imam malik imam malik tok na ay werr yo xamni demuko ci jakk ndax daw lo xamni li dafa amone ba taxna lolou nak bu waccete di dox ba waxtu wi mu waccat ci ñun yalla ngi ñuy moytu lo wala tulqu aydiyakum ila tahluk bu ñu ko waxe won legi kon serigne bi nak di yeketti wat kaddu di wax ak kep ko xamni ki wax ji aksi won na ci kaw ci sa kaw ba nga fogaru ci and ci ak mom ñi nga xamni andon nañ ci ak ñi ci andul yep mu ngi len di nuyu te di len ziyara di len xamal ni nak insha Allah taala danañu ubbi wat juma yi ci kep ko xamni ki rek waxon nako nga and ci ak mom mu ngi lay xamal ni al juma bi di ñew insha Allah taala danañu ubbi nañ jakkay ak yep ñun ñep rek ñu and delu wat ci jakkay yi waye and ak moytu te deglu docteur yi li ñuy wax ba nga xamni lu xew rek ndax mbir mi ci ndoxal yalla la nek jeexagul kon nak ñu and ak di dem ci jakkay way di and ak moytu yoy yep señ babakar waxna mu ngi nuyu ñep nak di balu haq ñep insha Allah taala ñu bayiko ak kaddu gi mu agaleel ñuko insha Allah taala bokki yeen ñep señ bi neena assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nuyu san gannaaw julli ci yonentibi neena gannaaw sant yalla tekki julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena kaddom yu neew yi mu ci beug tek mi ngi koy tek ci kaddu serigne babakar ci abdul aziz mi nga xamni mo doon wax legi ci ndigalam gannaaw mo len djeggalo nak ci baat bi neena nak gannaaw bu mu len djeggalo ci batam bi nga xamni manu la jog nonu neena batam mo xawa am problème touti neena wax deug yalla manon nañu yem ci li serigne babakar wax ndax wax ju eumbu lepp la mudi wax jo xamni ji njabotu maulana cheikh alhaj malik gep lañu ci wutu nak liñu li tax ñuy wax neena li tax ñuy wax du kiliftef du waxu kiliftef waxu bokk la waxu ak bokk la nit nak so bokke ak mom ne nit nak bula yalla bolé ak mom ngén bok la ngén bok
bu seddo ko joté taj ko ci digg ba ngeen seddo taj ko ci digg ba ngeen seddo ko moy dafa am lu fi waccion dal ci kaw ñepp muni dafa am lu fi yalla wacce wacce mu dal ci kaw ñepp ci anam go xamni giir neewna bu amé neena ci anam go xamanteni bi neewna buñ ko déggé ci jamono ndax bala bu wacc ndax neena bala bu wacc jéggi bërepp yépp jéggi mbolém bërepp yi waye matalé adina waye dacc aduna gep lolu neewna bu amé bala daaw ko baxo dañ ko daan dégg ci gox yenen gox yu mucc ci waye bala bu wacc bayiwul ben gox neena ci bi lañ ko ñëk gisé néna yalla nak ak yermandem ci lepp lu muy dogal ci lepp lu muy dogal yalla lu muy dogal néna yalla lepp lu muy dogal bu fekke ni loro nga ci bu fekke ni loro nga ci bir lola lay tek ci yoon wula ci mussel yalla lay tek ci yoon wula mussel ci lola li néna li serigne babakar wax nako serigne babakar wax nako legi imam malik néna suñu ngir mi nga xamanteni bi ci lañu teunku muy ngirum imam malik néna dawna jakk ay bi ab dir bu yagg néna fa tabarakallah sayyiduna umar ibn al khattab radiyallahu an momit defnako ci gattal rek kon ñun bu aksé ci ñun kon nak lola bu diré ko ba yexi ci ñun mënu ñu def lu mel ludul la ñoñu def mënu ñoo def nak ludul jaar ci tanki ñoñe nga xamanteni bi ñoñu jitu won ci lolu li diine la ndax neena li diine la buñu tuddé imam malik rek buñu tuddé al imam malik tuddu nañu diine bi ci dess moy ñu sukkandiku nak ci docteur yi neena ñu sukkandiku nak ci docteur yi li ñu wax ci seen xam xam li nga xamni mom lañu tataane ci ñoom ci seen xam xam ñu jëfëndiko ñaar yi ñu boole ñaar yoyu yépp jëfëndiko neena buñ ko jëfëndiko raw neena insha xeyna buñu jëfëndiko ñaar yoyu raw liñuy daw bu sobe yalla ndax raw ndax neena raw kat ken manula raw yalla ken manula fexé ba raw yalla te liñ ci ragal te liñu ci ragal nak modi de mom lañuy daw mom la ñepp di daw yalla neena yalla neena de dakulen mom da ngeen di dox di dajé ak mom innal mawt alladhi tafirruna minhu neena lolou moy aya ji wax lolou innal mawtal ladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum bi ci dess neena matula daw aina ma takunu yudrikumul mawt kon ken man ko recc kon nak de mom dulu ken ne meuna recc waye lepp lo xamanteni sabab de manna sabab de te du app ki nga xamni mo wara de Yalla tektal na la no watandiko neena bul fek musiba yalla neena bul fek musiba nga sanni ci sa bop li serigne mbey wax neena li serigne bi wax doyna ngir ñu sukkandiku ci neena jotaay bi nak dañu wutu nak njabot maulana cheikh alhaj malik gep ñen ñi doxi leneen ñun ñu wutu len fi waxal len li ñuy wax kaddu yi ñu yëkëti amna borom dafa nekkul amna dafa dem bërepp amna mudi sayyid abdul hamid si ndax moy sayyid abdul hamid si bu serigne abdul aziz si al amin radiyallahu an neena ak papam nak serigne mam alfa si bu maulana cheikh al hadj abdul aziz radiyallahu an ñoko waron jité ndax ñom cellule de communication bi ñom ño ne ci bop bi dafa yalla dogal nak kenn ki am ngantal yaram ki ci dess tukki motax gisulen len neena lolu mo waral gisulen len ci jotaay bi ñu wutu len ñun nak ñi fi desani ñu wutu len waxal len ci sen kaddu neena bu lolou passé ñu xamal len ni tejji nit ñi tejjon
te gi nga xamni mom la nit ñi tejoon aju ci Seyd El Hadj Malick aju ci Maulana Cheikh El Hadj Malick ak sen pass pass ak sen pass pass bok ak mom diine ji jeuf ci li ci Serigne Babacar wax jeuf ci li ci Serigne Babacar Abdul Aziz wax legi innamal mu'minuna ikhwatun ni innamal mu'minuna ikhwatun lu laal ki rek laal naka ca dess suko defee itam neena bu ko defee itam yi yalla wacce buñu ci bëgge raw wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu neena bu ko defee dañuy wax ni al khayru kulluhu fil ittifaqi wash-sharru kulluhu fil iftiraq ñu wote nak ñu deg ñu di wañeku nak neena nak ñu bañu tataane yuñu tataan ci ñiñ ko wara jëlé ci ñom ñu wax ñu niñu yefi kat fi mu tollu ni wañeku na waye nak wañeku gi kat wuñ jublu wuñ ci ni jeexna neena jeexul joge gu fi waye nak wañeku na duñu weddi docteur neena mukk xalaatu ñoo weddi docteur yi njaal ben nga ba legi ñom lañu ci deglu di ci waxtaan ak ñom ñom nak ño wax ni wañeku ñom nak ñoñu wax ni mbir mi wañeku na ñu sukkandiku ci wax jojja delwaatit fañu nekkon fasiyene ubbi wat jakkay inshallah ñi nga xamni ñom lañ ko bokkalon neena muy ño xamni yalla daf leena boole na mam maulana cheikh el hadj malick ñu nit tiwawon tej nañu sen jakka ndax mbass mu fi wacc ñoomit ñu daldi sukkandiku ca lola tej seni jakka nit ku nek am nga wëru way bu la nexé wëru ci sa bop neena lola du kiliftef do ordre buñu jox kenn dañ ko bok rek luñu bok rek la doxale ko nonu ciowit bari ci nak ñu bari di wax ci affaireu jakkay waye masuñu ci wuyu kenn waye kenn masuñu ci wuyu kenn ndax liñu doy mom lañu doon def liñu gëm mom lañ doon saxal ñu ngi sant yalla nak fa tabarakallahu ba nga xamé ni yalla andi nañu bañu yeksi fi ñu ni wañeku na loolu ñu ngi ci and di sant yalla subhanahu wa ta'ala yalla na fi jaare jeex yalla na jeex nak fune ci aduna bi yeb jeex ci julit ñi jeex ci ñu dul julit ndax ñepp nak njabotu yalla lañu te nak bo de ñaan wala ngay wax bolé ci ñepp ndax yalla mi joxé mom mo njabote ñepp kon duñu ci génné kenn ci ñaan gi église bék até bék majos bék animiste bék Julit bek kep kuy doomu adama ñu ngi lay bolé ci ñaan gi ni li fi dox yalla nga ci mucc ñi dem yalla na len yalla yeureum te lepp luñu defon te neexul yalla te lepp lo xamni defon nañ ko te neexul yalla natou bi wacc ci suñu kaw ba yobulen Yalla na yalla def sen dem goge muy senu njegal yalla na len ko yalla defal legi nak neena inshallah ñu ngi fasiyene ubi jakkay danaka tay ji fi ñu tok ni kumu neex nga julli ji timis ci sa jakka ñepp degandoo lolu buñ koy wax nak neena buñuy wax lolou nak amna ñepp ko bok waye amna ñu ci gëna yey ñiko andon ak ñun
ñoñu ño gëna yey ci ñu wax ak ñom ci li door ci djublu neena fa tabarakallah sutura yalla yalla na fi gëna sax buñ ci joggé nak jakkay bala ngeen ci dugg jakkay bokki ñu ngi koy ubbi inshallah waye bala ngeen ci dugg setal len ko fexé len ba setal ko wécc désinfecter fexé len désinfecter jakkay soga dugg fo soga dugg ci biir mo gën néna lolu kat mo gën ndax amna ci jakk yo xamni tejj ga yag na lol kon nañ ko setal door ci dugg tapiyak jawu jakka ja lepp ñu fexé ko setal label ko ba bañ fa loru bu ko defé ñak yi nga xamni ci ndigal docteur yi ci ni nga xamni bokku na ci gannaaw mesure barrière ci ndigalal docteur yi wax nañ ko fu nek neena docteur yi kat wax nañ ko fu nek wote nañu guddii wote becc wote nañu guddii wote nañu becc nañu ñak gaay bokk yi na ngeen dem ñakku ji dem leen ñakku ji ñakku du garab waye dina la aar waye sababu la ci aaru dina la aar wa dina la aar mesure barrière yi itam tak tak masque am gel ci boy diwo ci bo jeme ci jakka ji koku itam ci moy tan yoy itam ci ndigalu docteur yi ci ñu wara takko la bok kon ñu yefi jeexagu fi nañu len saxo yoy yi ñu wax te ñaan yalla ci jakka yi yalla teggil ñu lepp nak yalla nañ ko yalla teggal amin ku fi dess neena ku fi dess te demulo yalla na la fi yalla gëna bayyi nga sax fi yag fi ñi dem yalla na len yalla yeeram bi jahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li nak biñ ko lata def ñi nga xamni ay kilifa lañu yu mag ben exemple rek ci kilifa yoyu la ci joxe mu melni keur cheikh alhaji omar alfouti radiyallahu an ñom ñep informé nañ len ñom ñep kat wax nañu ak ñom informé len ndax li ñoko bokkon kon buñu ko dé def nañ len ko yeggal ni docteur yi nenañu wañékuna man nañu tijji jakkay neena lolo tax ñu tijji inshallah neena bu ko defé nak ñak yi ñu fexé ko respecté bokk yi li ñu def wax nak li ñuy wax ni nak du luñu japp ni jog na fi neena du luñu japp ni jog na fi waye japp nañ ni wañékuna waye japp nañ ni wañékuna ndax sudul won lolou docteur yi duñ ko wax ñunit bako docteur yi jekke wax ni jeexna nañu tijji dañu bañ ñun tijji wuñu won ndax liñu wéru ci diiné mo upp liñu wéru nak ci docteur tijji wuñu dañu gantu won bañu ganto itam dox tuti gis nañu ni yefi ndeke jeexul won la delusi wat mo oppone sax li fi newon mo waralon neena lolou mo waralon bu leuf de xew nak yalla beug nga mucc ci fokk nga mucc ci mom ndax neena yalla da fay wax ni in yamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu bu ay de am neena bu ay de am te yalla beugul nga mucc ci ay wowa do ci mucc de waye nak wa in yuridka bi khairin mom yalla wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli li yalla beug ci aw yiw bu la ko yene mom yalla fo jaar tasek yiw
néna ci loolu rek lañu doon dox booba ba tay nangu loolu itam ni yalla mo teural aw teuralinam ak katanam diko doxale nonu ñu nit nak ñu top ci ndax kep ko xamni gëm nga yalla la yalla santane boko mënul def yépit na nga ci ngar ngari def ci aslef lamu téré boko mënulé bayyi na nga ko ciof yalla fokk ñu togn ko ndax bur buy jéggalé la mom yalla té mom nanguna kuko togn jéggaluko mom yalla jéggal gi mom néna jéggal gi mom yalla d'accord na ci ñu jéggal ko té yermandem mom yalla ki nga xamni mom lañu yalla bolel muy Mawlana Cheikh Al-Hajj Malik mom dafa ñu wax ni yermande yalla yaatu go xamni ci misal bu fekkone yalla daf koy seddelé ñe gënona kacior ñoñé ñoy ñëk seddu ci yermane jojja kon ku bax wala nga japp ni yaang ci yoon wa wala nga nekkon nak di gor gorlu ci lamu santane da ngay daldi am sa ya da ngay daldi am yaakar nak néna kon nak néna ñu waxé ko nonu ñepp deggandoko légui néna légui nak tiwawan lañu nek ñun kat ñu ngi ubbi jumaay waye ñun ñi tiwawan lañu nek jumaa ji fi nekkon jumaa ji nga xamni moy al jami' al atiq bu Mawlana Cheikh Al Hajj Malik dafa nek ci chantier al jami' al atiq dafa nek ci chantier fi mu nek ni ñepp xam nañu lolu néna ñepp it xam nañu lolu xam nañu ni kenn mënu ci ken xamnañu ni jamono ji ken mënu fa julli waye nak sutura yalla amna sutura si modi juma serigne babakar radiyallahu anhu mi ngi fi ku deg zawal demal ci juma ja julli ji juma ngay wut juma ngok jumat juma ñu man ci julli néna ñaari juma wala ñatt amu fi lepp lenn la néna kon nak bu aljuma joté ñi dekké tiwawan té bëgg dem juma bu ci kenn jaxlé né dem ñepp julli ji ci juma señ babakar si radiyallahu an néna juma ji mo juma ji ñuy tabax ñoyam négu yalla la té nanguna charte yi nga xamni juma joxé nako ni la juma wara mel kon man nañ fa julé ji juma ku fi joggé nak amé sa xalaatu bop la amé sa xalaatu bop di wax sa waxu bop ya ko waxal sa bop waye ñun day takalé wuñu dara lepp ben lañ ko def takalé wuñu dara amna nak communiqué yu jitu won yi néna amna nak ay communiqué yu jitu won yi waye bayiko wul ci ñun dañ ko dégg rek ci mbedd mi ñu naan nénañu nit ñi di téléphoné demon tan nañ sax ba kenn wuyotul kenn téléphone ndax kenn amatul loy wax waye lola du won ñun nak bi nak moy bu njabot gi yépp néna ñépp ñoko bok ñeñu wutulen di sen ndaw waxal len ko fa tabarakallah jaarale ko nak ci serigne babakar abdul aziz mu jotal ko mam ousmane ngi ni tok bu suñu mam habib si radiyallahu anhu di setu maulana cheikh al hajj malik neena momit nonu neena ñepp it waccu way bobu la ju am ñepp ci setu ay seti modo lañ neena fa tabarakallah ñu deggando ko ñun ñepp ñaan yalla nak
mbass mi fi ne yalla nako fi yalla jaarale jele ko fi dafa doron touti ñu diko xeb mu yokku mu dem ba mu yag wañeku touti buñ ko xeb nañ ñaan yalla mu jaare fi genn fi genn ci suñu biir genn yit atam ci adina bi neena budé rewu tuba bi budé ñeneen ku ne am nga droit yalla sante la nga bañ neena lola suñu yoneku ci sa digënté la ak sa borom ku ci dugg nak man nga tassé ak yalla muni le ki kat sama jama ba muy moy nga diko ngagn lo joté won ak mom lamu don def mako ko téré mu def ko sama digënté ak moma yow lu cey sayon motax ñun dal liñu préférer moy mandu dañu bëgg mandu ci digënté jam bi ak boromam ñu dal li dal moy suñu taxaway ni lañ ko bëgg doxale insha Allah jakkay nak mom du juma juma bisla am jakka nak waxtu la am bu waxtu joté ku sa jakka set man nga julli ji ñeko jekkono ubbi nak sikuñu len de sikuñu len sikuñu len te duñ len sik muku nak lolé ñu def mo len doy ñom ñu def ko ñun nak it li ñu doy def nañu ko sante yalla nak ba fi ñu aksi yalla ñu yalla gëna sam yalla gën ñoo sam ñu gëna raw nak yalla gën ñoo rawalé ndax ñi dem fiñu dem fiñu jaar ba dem ñom jaar nañu fa romb ko té loolu lepp yalla na nak grand mosquée bu dakar néna grand mosquée bu dakar ñun wax nañu demb ak imam papa samb mu yegni li ñi mi ngi xew wax nañ ko ko dem tabarakallah nena corps médical bi fa tabarakallah ñom sen taxaway ñom rafetna liñu mën def nañu ko wax nañu def nañu wuti nañu indi lu mëna jimi jam yi bu deppo nak ak dogalu yalla kon nak ñom corps médical bi ñu ngi leen di sante beral seen tiant ñomit ndax ñun lañu doon daw mom lañuy ñoxu ñom di ca dimbali jaamu yalla yi di leen fajj bañu jog di dem seen yoon kon nak corps médical bi ñu ngi leen di ñaanal yalla ñaanalit nguur gi leen doon jox matériel yi ay moyem yokku ba rew mi luñu soxla man ko am tabarakallah neena lolou dal yoyu kaddu dal tabarakallah yaakar na ni doyna seuk neena ay wax la won rek waye la ci amone solo deug moy dal ngeen xamni jakkay insha Allah taala ubbi nañu ko wala fasiyene nañ ko ubbi ba ci aljuma ji neena waye nak limu len wax rek wax ji teguwul ci kiliftef do ordre buñu jox nit ñi naan leen tejj leen ak ubbi leen ñi nga xamni ñoo ko sekkalon ñoo nga xamni la doyon fi doyon na leen bañu tejj ñom ñoñu lañu doon wax ni tejj nañu tejj ku and ak nit ba jaddu jot bul jaddu wacc ko wax ko ni ko nañ jadd ño andon di jubal bu jadd joté nañ and jadd neena boko deful rek war nga
néna té wor baxul néna motax ba ñu yëkëti suñu kaddu diko wax pour ñepp dégg ko nak ndax ndax bari na ko xamni dang koy laaj niko ndax mu laaj la ni la ndax tiwaawon tiji nañu ñun taxuñu néna ñom xamnañu taxuñu mak ñi nga xamni ño fi néwon té joxon yalla sen bop liggéey it li fi né ba yaakaru nit ñi dajé fi ño tax ñu aksi fi ñu yeksi ak katanu yalla nak lolu lañu yalla ëndé fi fa tabarakallah bu ko défé ñu xamni rek buñuy wax liñuy wax ñun ñepp ñoko bok li fi xew ñun ñepp ñoko déggëndo yalla na fi yam nak yalla na fi yam yalla na fi yam docteur yi yalla na len yalla dolé taxaw yalla na len yalla dolé taxaw ki ne ci sen kanam yalla na ko yalla dolli ndam ki nek ci bop rew mi te jité won len yalla na ko yalla dimbali sagal ko ci li mu nek ñi ci top muy ñun ñi di njabotuk senegal yalla nañu yalla dolé ar yalla nañu yalla dolé mussel yalla nañ ko yalla bolé defal ñuy gëreem nak asfiya yi néna télévision asfiya ñu koy gëreem bu baaxa baax néna deug la suñu boss la sax tek ci télévision malikiya ñu koy gëreem ndax ñom ay jabot lañu yo xamni budul won liggey bi ñoy dajé ci ëtt bi di nan ataya kon nak ñom ñepp ñu ngi leen di sante di leen ñaanal ak yokku ak doleku ak gëna deugër yalla na matériel bi gëna yomb yalla na liggey bi gëna développer yalla ko yalla dolé barkel yalla na leen yalla sam yalla na yalla yobul liggey bi ak liggey yu kay ak mbollem ñukoy taxaw yalla yobul len fu upp sen yaakar yalla nañ ko yalla boole defal defal ñuko nak defal ko mbollem julit ci neena nak buñu waxe nak bu ngeen déggé wax ji mu mel nu mu war la mel neena mi ngi leen koy jéggulu neena na ngay yegg ni yeen ñepp mi ngi leen di jéggulu mi ngi leen di jéggulu néna jëluñu tiwaawan tek ci kaw kenn waye jëluñu kenn nit tek ko ci kaw tiwaawan ñepp lañu yemalé ñepp lañu yemalé ndax leena aya joju mu tari won legi wa attasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu yalla tuddul ki bayyi kele ñepp la bolé ci ben ci genn boom néna loli le serigne babakar abdul aziz ubbe kaddom ci ndigalam néna kon nak inshallah ñu yemalé fofu kaddu yi waaw tay ñaan yalla rek nak yalla nañu yalla dem bay waxtane li fi xewon ñu ni masna fe xew waye nak jeexna nak alhamdulillah amin nena yalla nagn ko yalla bolé defal bi jaay nabil mustafa nena mi ngi bëgg gënam mam omar ndjay mi nekk ci bop asfiya di gërëm it maktan ndjay mi nga xamni mo nekk ci bop malikiya di gërëm na caméra ñi leen di jappalé ñepp commencé ko ci caméraman yi ñu yakkar lool nena ñaan yalla na yalla guddal seen fan djubalit seni pexé nak may len itam jamm ak wer yalla na len ko yalla defal neena djubale len yeen ñi nit ñu amadou mbub ak ñep seni patron neena patron yi it yalla jox len xol ñu muñ
ci ñi nga xamni ñoo la yalla dogal ñu jaboté len té li gën ligéelo néna aduna nak loolu rek mo koy doxal bo jito del gesu lele buñ la jito waxul bu la kenn raw néna kand gi dal non la wara doxé néna mi ngi sant ñepp di ñaan yalla fep fu way tollu diñu deg ñu ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw sant yalla yalla musal ñu te mosal ñu yalla nañ ko yalla boole defal bismillah neena kenn ku nek na jang fatiha tek ci benu peru salat al fatihi ya kashif ad da'i wal aswa wa adrari مفيض أبحور أنوار وأسرار يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء يا لطف اللطفاء يا بر الأحرار يا نبي لاختيارك ما أشاد الله إلى أحبة كانوا أحياء وأحرار يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا بر الأحرار الله كل الخلق قد وصيح من هادير ومطيع زاهد باري ورحمة الله كل الخلق قد وصيح من هادير ومطيع